بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة أهل بما يسوء وقل رب أعوذ بك من شر الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu ñi kilifa yi ñëw te kilifa yi ba seen fi da ngeen di sant di delloo nuyu bu rafet te di leen sant lii di diine yi nga xam ne dikk nañ fi te lu nekk ñu ànd ci ak noonu ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant mbokki taalibe yi murid yi nag ñoo ngi leen jàgg si seen waxtaani bopp ak seen diggale bopp ak seen centi bopp nga xam ne ñu ngi leen diggaloon màggal gi dafa ngeen ko ni mais suñu xol seet na ci bu baax maa ngi ciy def njort bu baax it defe ne dana ci daje tey ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñaan yàlla sunu borom mu daje nañ say tawfeex ak xéwal te nangul nu jëf yi te musul nu ci seytaane ñooñu fàttali it li nga xam ne moo ñu fi indi bàyyi nu fi yàlla sunu borom wa taqaddum as-sin la sin usul kitaab xam ne ko yaakum an ittaqillaah ittaqullaah akramakum indallaahi atqaakum fattaqullaah mastata'tum yaa ayyuhal laziina ittaqullaah haqqa tuqaatihi moo jiitu kooku mën fattaqullaah mastata'tum yàlla yërmandeem yaatal na ko xam ne lotu mbindeef itam ba mu diglee la yàlla ci Muhammad xam ne la mbindeef man haqqa tuqaatihi ak mastata'tum yaar yi lu mu seq kenn du leen bëgg wala tëleendoo ñu di fàttali itam jàngu alxuraan yi Sëñ Tuubaa digal nga xam ne toxu bu bari ci ay suñuy mbir aj na ko ci ñu ñaan fu taalibe muy dem di jàng alxuraan ñu def kër Sëñ Tuubaa it ñu fa jàng lim boobu wax ñaar fukk ak juróom-ñett yi di tàmbali ba fuñ ko mënee pour kër yi it ku ne la nga mën nga di ko ci def di salaat an yaa fay saa yu nu ko wala zikrullaahi akbar dana nga xam ne tudd yàlla jërë màgg ci jaamu yàlla bokk yàlla bokk ñu ngi fàttali gàmm gi buñ ci àggee donc fii moom léegi si mawlidin nabi dana ci yéen joxe ay yëngu bokk na ci njëriñ jaam yi bu fekkee àggee nañ ko fan ko wax ni ma ci daa wax ñu sàkk ñu dajaloo bu ne def nañ ko def fa ñu dajaloo di ko def ñu ko mënut ne koy def dëkk ak ñoom waa ñu dem ak ñoom nañ leen fekk te ànd ko ak ñoom ñu koy fàttali ci gàmm gi ñu ñaan yàlla may nu ci xéewalam yi mu boole nu ci ak nawet bu barkeel bu yaatu bu lay fépp te may nu jàmm itam nawet bi mu am jàmm mën ko liggéey te may nu sotti te muurtoo ko ñu ci lañ tàmbali ak li mujj lépp nag mooy fàttali yàlla man de maa ngi tuubal yàlla sama borom te ñëpp nu tuub war na jaam bu ne ak yàlla joxe ko joxe na ak def la nga mën la nga mënul nga di ko yéene ni man la amaane bi ñu jeete innamaa likulli imri'in maa nawaa yéene ci jaamu yàlla bi lu ko mën na ko def mu ci mën leen ko yéene te tuub ci li nga xam ne teel leen ko ak nga xam ne rëcc yi ñu def boo ñëwee ko tuub mu jéggal la ko ñaanu may la maa ngi koy tuubal di ko ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بكلمات الله التامات أعوذ بكلمات الله التامات أعوذ بكلمات الله التامات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الصلاة على بسم الله الذي لا يضر مع اسمه إلهي خير جمال الوسيلة محمد الكافي وليات في داري عملت الصناج gannaaw bi waxtaan wi jàllee ci la sëriñ bi teral gan ñi
délégation officielle bi di kilifa yi nga xam ni ñoo teewaloon waa nguur gi ci kër Serigne Touba yeewi ñëpp ñaanal ñëpp. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk ci ñi koy njëkk a jot jaajëf من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبع